Ama Baldé di indi ak li muy def lépp lijjantiwul loolu ñun suñu athlète leen concentré wu. xam ni Ama Baldé mënul def dara loo xamante ni bi tey mën nañ indil benn difficulté parce que xam nañ liñ liggéey. non li ci Franc moo gën a tàng li ci Modou Lo de li ci Franc moo gën a tàng foofu wax laa la wax de waaye Franc dafa nekk ginnaaw yàlla ginnaaw Modou dafa nekk yaakaar gi tamit ci biir Parcelles. asalaamaaleykum yéen ñi di bégg seen émission Dooley Xel asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu leen nuyu ku si nekk si turam ak santam kii nekk sama ndeyjoor ñu koy wax Laye Pythagore kii nekk sama càmmoñ ñu koy wax bébé Modou Lo champion ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Glace. waaw maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu seen site bi Dooley Xel di sama émission nag quoi di nuyu Cheikh Omar maa ngi koy nuyu bu baax Cheikh Omar Kewé di nuyu sama doom nday Laye Pythagore di nuyu sama ñaari boy yi ma toogal doon def séance bi. booy nga raw. est-ce que fa yow booy wala yow yaa oyof noonu. ah xoolal booy man kay maa leen wax ne kaay ñu course maa leen gën a gaaw de si mais maa ngi nuyu waa Parcelles yëpp di nuyu waa Rock Énergie di nuyu waa Jàmbaar yëpp di nuyu Parcelles 1 ba 26. le retour de bébé Modou Lo da nga ñëw la moo tax le retour bi lan la luy nit retour bi da nga ñëw pour séance yi da nga ñëw pour fo wala da nga ñëw pour delluwaat si làmb ji carrément. waaw mais xam nga damaa nekk ak sama ay doom nday bu ñu amee bés yu mag damay ñëw bokk ko ak ñoom jàppale leen quoi à travers ak expérience bi ma am ma ñëw ànd ak ñoom si bés yu mag yi daal yu si bëri damay ñëw quoi saa yi dama ñëw rek fekk gars yi nekk si maanaam dernier virage yi ma ñëw ànd ak ñoom si préparation Franc Ama Baldé di ko ñaanal yàlla may ko ndam nag ñu jëm si bés bu mag di wax waa Parcelles yëpp ñu ñaanal Super Franky ndam bu set wecc parce que ndam bi ndamu Parcelles la combat bi combat waa Parcelles la lamb affaire gox la kon ñu ngi woo waa Parcelles yëpp ñu ñëw nekk si ginnaaw Franky waaw ñu poussé ko mu am ndam incha allah. combat bi est-ce que combat bu Franc war a ñàkk la. non du combat bu mu war a ñàkk amul benn combat sax boo war a ñàkk quoi booy dem naan dama koy ñàkk ak du ma ko ñàkk waaye Franc dafa nekk ginnaaw yàlla ginnaaw Modou dafa nekk yaakaar gi tamit ci biir Parcelles tey xam nga te lamb affaire gox la moo tax ñun ñëpp ñu nekk si ginnaawam xam nga noonu la demee. noo gisee état de forme Franc instant yi nii ak Franc est-ce que jëlul poids boobu. non Franc nii la mel nag moom nii la mos a mel quoi te moom poids bi yàqalu ko dara man bu ma xamee ba léegi nii laa ko xamee lim ci bëgg a def mu ngi koy def préparé nañ ak coach yi lu dal suñu xel macha allah am nañu yaakaar yàlla ñu yàlla musal si cat rek loolu la ñuy ñaan ñu koy ñaanal yàlla musal ko si cat ak làmmiñ ñu dem bés ba mu def na mu daan def ñu ñibbi incha allah. moo koy dégg ngeen loolu mais fa ñu jël suñu gànnaaw laay ñu lay nuyu di la siyaar. maa ngi leen di fay di leen ziar bu wér a wér waaw di sant yàlla bu wér di julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant bu wér comme ni ko Bébé Modou Lo wax rek vraiment moom suñu nit la suñu xarit la suñu doomu ndey la suñu lépp la comme ni mu ko waxee rek toujours ñun lu nekk moo ngi tam parce que boo xoolee événement yu mag yi ak combat yi nii dëgmal moo tax mu bàyyi liggéeyam képp xam na ni fi mu nekk na le temps amul mais day bàyyi léppam ñëw nekk suñu ci li ñu nekk ba yàlla suñu borom dafa ko ci ndam mu delluwaat kon amuñu fay. mais fu gars yi toll naka sa combat bi noo si mujj. waaw mais ñun ñu ngi ciy wàccaay ci préparation yi la nekk nii comme yaa gis loolu moo tax mu ñëw nii temps yi mooy sama coach moo ma indi nii di ma préparé nii waaye. combat bi fàttali ñu kañ la combat bi kañ la. donc combat bi le 13 avril la Thiès quoi Pambay bu Thiès quoi waa ci préparation yi la nekk nii waaye. noo paree combat bi est-ce que pare nga carrément. non li ñu war a def ñu ngi koy def parce que ñun moom yàlla suñu borom dañoo dimbali que nii yoruñu suñu bopp dañoo ay coach yoo xamante ni bi tey ñoo naan def leen lii ñu def lii programme la ñuy liggéey rek te foo leen toll ci làmb xam nga liggéey li ñu war a liggéey di ñaan le jour si yàlla suñu borom defal ñu ndam quoi waaye. est-ce que làmb ji bu doon tey est-ce que pare nga. non yàgg na kenn waxatul loolu parce que ñun ko xam parcelle xam 100% parcelle xam ni liggéey rek moo leen ñor xamul leneen te yàlla suñu borom tamit dañoo dimbali tamit bépp mbër buy préparation combat préparé combat dañuy bàyyi suñu lépp ñëw jàppale la te préparation boobu moom la ñu continuer ba suñu combat dugg ñu continuer waat suñu préparation kon amuñu si benn xel ñaar bu doon suba nii pare nan wallaahi. mais gis nañ ne instant nii maanaam jépp booba tey yaa ngi si entraînement ndax combat Franc bi depuis tàmbale bi yaa ngi moom Franc noo gisee état de forme Franc jamono ji. non mu ngi ci vraiment dañuy ñaan yàlla suñu borom parce que li mu waroon a def lépp def na ko daj na ay coono yu méttee métti ci combat bi xam nañ lim ci daj xam nañ bëgg-bëgg bi am ci combat bi xam nañ yéene bi am ci combat bi xam nga nag boo àndee ak mbër mu liggéey nga xam ni carrément kii liggéey na yow li la dese mooy nga ñaanal ko ndam rek li ñu war fi ñu toll mooy toog ñaanal Franc ndam te am nañ yaakaar dina am ndam ci kàttanu yàlla suñu borom parce que xam nañ ay qualité am xam nañ Franc xam nañ lim capable xam nañ li war a def te day am ndam bu soobu yàlla. mais ñëpp xam nañu Ama Baldé sañ-sañam Ama Baldé dafa wàññi poids Ama dafa est-ce que ñëwul pour xeex ak yéen. non ñun moom li Ama Baldé di indi ak li muy def lépp lijjantiwul loolu
ñun suñu athlète leen concentré wu depuis 3 mois ñu ngi liggéey ak moom te xam nañ li liggéey xam nañ lim bëgg a def xam nañ lépp quoi dañ koy ñaanal yàlla suñu borom ndam rek. Ama nee na mooy borom arena de nga fa ñëw doon mais dara. ah non loolu ay wax bu yàqu la rek loolu moom amul quoi parce que bu fekkoon borom arena Modou Lo du ko fa fekk def ko la mu ko fa def wala boog loolu amul. moom la arena. déedéet moom moomal kon Modou Lo du ko def loolu te Franc tànk yooyu rek lay toppaat rek waaye. est-ce que li si Modou Lo mi ngi si Franc. non li ci Franc moo gën a tànk li ci Modou Lo de li ci Franc moo gën a tànk foofu wax laa la wax de waaye. kon daal yéen waa Parcelles jàpp na ne daal ndam li instant yii lañ koy ñëw indi Parcelles. waaw bu soobee yàlla waaw di ñaan yàlla suñu borom moom tamit mooy joxe ndam parce que jàmm bi moom day liggéey li mu war a liggéey xam nga mentalement physiquement ñaan yàlla suñu borom mu joxe ndam te am nañ ci yaakaar yàlla suñu borom dina am ndam waaye. gars yi gis ngeen de waa Parcelles ak waa Jàmbaar waa Rock Énergie nu ñu booloo nekk benn ba pare dañoo confiant à sa adversaire est-ce que yow xam nga sa adversaire bu baax ki ngay bëre. non si xam nañ ko parce que làmb ji moom ñun ñëpp xamante nañ suñu biir parce que man boo xoolee Thiès laa jóge woon bii passé xam nga fa laay delluwaat. waaw da ngay dàbbaliwaat. non damay dàbbaliwaat. noonu leen waa Thiès noonu. non nennum waa Thiès ñoo ma nen parce que fa laa jógee bii mooy 3e fois moo fay dem quoi. comme ñoom ñoo bëgg a bëri ak man xam nga. moom may leen dañuy bëgg a fay quoi. waaw dañuy bëgg a fay mais man nekk faa ñoom rek loolu moom du problème ñun yàgg nañ ci làmb xam nga duñ ciy xale. waaw ñu gère rek. sa rapport ak bébé Modou Lo mun nga ñu si ñëwal tuuti. waaw bébé Modou Lo sama nit la ñun ñaar ñoo débuté ndoo depuis lépp ñoo ko defandoo suñu carrière durant suñu carrière yëpp maa ngi moom comme niñ nekk nii leen mosoon nekk suñu carrière yàlla suñu borom dimbale ko mu dem nekk ci beneen sport ba tey bàyyilu sport donte sport yi bokkul moom mu ngi bay waaram ca la mu nekk ñun ñu nekk fii di bay suñu waar mais chaque jour que jëfee que li ñuy liggéey moom da koy xam day bokk suñuy préparation waaw li ñuy liggéey da koy xam mais macha allah daal mu nekk nit koo xamante ne bii musul soppeeku musul changé ni mu mel nii daal yàlla suñu borom nii la ko melloo waaw kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom moo xam li mu bëgg yàlla suñu borom defal ko xam nga li mu bëgg ci sport bi ak li mu nekk ak lépp yàlla suñu borom suturaal ko parce que jàmbaar la parce que tey bu ko neexoon tey mën na mel comme yeneen gars yi dem tukki rek nekk ci yeneen xam nga mais yàlla suñu borom nattu ko ci loolu dafa continuer bay waaram xam nga dund ñaxam kon macha allah quoi vraiment may sant benn gars boo xamante ne bi tamit ñun ñaar ñoo ko bokk muy laay bu def amuñu fayam depuis ba dara du dara la ñuy jàppale ba tey ji teggul loxoom si ñun waaw kon laay bu def kon ñu dañ lay sant di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom yokk sa sutura yokk say xéewal. Franc instant nii état de forme am ak état mental am est-ce que pare na carrément. non instant bii nice instant bii moom loo doon préparé 6 mois dem ba 2 jours des ci moom amul lu ñuy wax instant bi mu ngi ci ay récupération am dallu xam nga lekk. Ama c'est que sañ-sañu Ama biir géew est-ce que Franc mën na dékk loolu. non comme man li ma la waxoon laa lay waxaat rek man aw ma habitude di concentré wu ci beneen mbër li may wax ak sama mbër ñun ñaar dinañ ko wax ci suuf mais li sama mbër mi liggéey man ci loolu laay gën a concentré wu kat bi beneen mbër bi la mu yor ak sañ-sañ man gëwuma loolu quoi. ki nga xam te ni moom laa nekkal 6 mois ñuy liggéey man gëm-gëm boobu laa am te gëm ni xam ni Ama Baldé mënul def dara loo xamante ni bi tey mën nañ indil benn difficulté parce que xam nañ liñ liggéey. maanaam côté xeex bi pare ngeen côté physique bi pare ngeen côté doole bi pare ngeen côté technique bi pare ngeen. dañ ci war a def lépp def nañ ko ci physiquement mentalement xeex bëre lépp pare nañ lépp te yàlla suñu borom bari na sutura les jours yi yàggatul xam ñu wane liñ liggéey parce que nit moom boo liggéeyee ba ñëpp ni gongo li ngay dem liggéey da ngay dem rek tari te dinañ tari dimanche bu soobee yàlla. c'est mot de la fin lan la. waaw mais di santaat bu wér di sant waa Parcelles 1 ba 26 waa Rock Énergie jàmbaar di sant sama waa dëkk nag waa tund janter bi yëpp surtout sama waa dëkk waa Kër Sega Kër Moussou xam nga di leen wax ni ñu waaj le 13 ñu dem Thiès si kàttanu yàlla suñu borom comme ni ñu ko doon defee yàlla suñu borom suturaal ñu may ñu ndam te comme combat bi dafa comme combat roi des arènes la Thiès couronne le 16 Thiès loolu lañ organisé ñaan yàlla si waa loolu la waa Thiès. da nga bëgg jëli Thiès indi ko Parcelles. Damel di Kayor la. Parcelles am ñaari roi des arènes. mais noonu lay demee Damel di Kayor la bi ñaan yàlla suñu borom dem Thiès jël couronne bi jaarale moom Kër Sega Jandeer indi ko Parcelles am ñaari roi des arènes